الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. gannaaw ba ma jiitalee ba ma njëkkee sant yàlla sunu borom moom mi xam moo ñu bind digal ñu jaamu ko di jur njariñ ñàkkaa jaamu du jur lor mais digal ñu tamit ñu rafetal jëm ci suñu ñaari waajur ñu ngi koy sant bu baax a baax di sant suñu ñaari waajur te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi xam yàlla suñu borom moo ko yónni ci ñun moo ñu digal ñu topp yàlla na salaatu wasalaam nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak i ñooñam ak i saabaam ak liggéeykatam bu tedd ba Seexul Xadiim ak képp ku ko topp ba bis penc yàlla suñu bon fa leen salaatu wasalaam li feek guddi ak bëccëg ñuy deftaloo feek bu guddi demee bëccëg ñëw bu bëccëg ñëwee guddi dem li feek loolu mi am yàlla suñu bon dolli ci yonent bi salaatu wasalaam li feek guddi bu ñëwee muy lëndëm li feek bëccëg bu ñëwee muy leer yàlla suñu bon dolli ci yonent bi salaatu wasalaam di leen nuyu waa muassasatu Ahbabul Hilmi nuyoo bu tukkee ci jëmm ju xeebu ju doy di ju ñàkk xam-xam jëm ci ay jëmm yu tedd yu sell yu am xam-xam macha allah yu rafet xam-xam tamit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di jiite di nuyoo bi sëñ Baye Sidi Diagne xaadimul Quran mi am moo jiite liggéey bu tedd bu sell wi ñi rafetlu doxin liggéey bi doxee ñu ngi rafetlu bu baax a baax di leen baalu xaq ñaan suñu borom boo leen jéggal di ñaan suñu borom ci mu nangu di leen ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wi ñu nekk ñaan suñu borom mu nangul ñu mbooleem suñu jaamu yàlla ñu def. waa muassasatu Ahbabul Hilmi niñ baaxoo def di tànn ay thème di tànn kenn ci seen biir mu ñëw di ko waxtaan yàlla def na nag te ñu tànn ma maa suk doonoo borom xam-xam dama dugg ci groupe borom xam-xam yi ban tànn ma fa moo war waxtaanee aaya suñu borom bii di wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa wa qul lahumaa qawlan kariimaa waxfid lahumaa janaaha az-zulli mina r-rahmati wa qul rabbi irhamhumaa kamaa rabbayaanii saghiiraa ñu nar a waxtaan ci aay boobu noonu yal nañu suñu borom leeral suñu làmmiñ ubbi suñu dënn leeral suñu làmmiñ ba lépp lu ñu fa wax rek mu doon njëriñ loo xam ne si dañ ko bari jëriñoo. bismillah waxadaa digle na rabbuka sa borom waxadaa atte na rabbuka sa borom waxadaa dogu na rabbuka sa borom waxadaa rabbuka sa borom mi sañ a digle na suñu borom mi sañ a dogu ci mbir yi dogu na ne allaa ta'budu bu leen jaamu illaa iyyaahu ku dul moom yàlla suñu borom bi mu bindee mbindee fi ba tey na leen ndax ma suñu borom ñu ko xàkkee mooy indi ci kaw suuf yibal fay yeneen indi yooyu ñëw dañuy fàttali dañuy digal ñu jaamu ko bañ ko bokkaale dara ñun bu ñëw digle lool que non u'budullaah wattaqu waati'uun allaa ta'budu illallaah suñu borom waxaat alxuraan bëri na ci ay yoo xam ne digal suñu jaamu yàlla suñu borom ko si ni kii wa'budullaah wa laa tushriku bihi shay'an ma jaamu yàlla te bañ kaa bokkaale dara jàngat bi njëkk am ci allaa ta'budu illaa iyyaahu mooy dañu dellu ci mbindum Seex Xaadim mi mu wax ne wa'lam bi anna al-amra wan-nahya jalaa baynahumaa talaazumun ta'ammalaa mën naa ana ay seen xad jaraa fa innahu bi aksi xad amara mooy digle ak tere ku digle dara tere dara ku tere dara digle dara ci kon kañ kon borom mi digle ñu jaamu ko kon tere ne ñu dañ ko jaamu kon ñi muy tere am na ñoo xam ne si kon ñi ngi jaamu la indi ko te yàlla suñu borom ñëw di leen ko tere kon ci loolu ngay jàngate ne doomu aadama yëpp dañoo am gëm-gëmu jaamu
gëm na ñoom dañoo war a jaam suñu borom moo ne def bind jinne ak nit ki ñu jaam ko kon da nga xam ne doomu aadama yëpp suñu borom ñi xam doomu aadama ñi xam lekk ak naan ni mu naturel ci moom noonu la jaamu nekkee ci moom ba moom doomu aadama di yëg ne moom dafa war a jaamu mu des nag doomu aadama yi kañ lañ ko jiiñ ni ki yow ñoom dañoo ñëw ëppal ne Useyru moom doomu yàlla te wutal ko doom te yàlla lam yalid wa lam yulad njëkk na saraani ñoom dañoo ñëw ëppal ne yàlla salaasan te yàlla Allahu ahad ndiki ma juusi yi ñoom ñi ñëw ñu doon yàlla neen di jaam leneen ay fa yàlla ndiki Wudda ak Suwaa Yaquus yaa ko nasal ak Laata Uzza ma juusi yi ñi jaamu sawara ñi jaamu jant bi ñi jaamu weer wi nga xam ne doomu aadama yëpp am nañ njëg-njëg ñoom lañ war a jaam yàlla su moom ñëw di alerte pour seetaan bañ leen orienté ci jaamu leneen mu ñëw ne di leen digal pour ñu jaam ko moom kese li nga xam ne moom kese lañ war a jaam seetaan kon moo nga nit ñi moo dem fexe ba xam ne nit ñi dañ jaam mu fexe ba tamit tere leen loo xam ne si da ngay gëm loolu li ngeen war a jaam kon doomu aadama yëpp doomu aadama nit ak li ko yàlla teralee lépp xam ne suñu borom njëkkoon naa bind ay mindeef na moom njëkkoon naa bind ay mindeef te ko moom bind ko tànn ko ci mindeef yow def ko xalifa mu nekk ci kaw suuf digal malaaka yi seen sujudal ko ba iblis mi nga xam ne dine ku toppul yàlla moo koy topp ku jaamul yàlla moo koy jaaw tax la nga jaaw moo ko jëmbal nga xam ne sababu li tax yàlla dàq ko ci yërmaaneem mooy ñàkk a sujjóotal doomu aadama sujjóotu teraanga boobu kon doomu aadama su fekkoon te ne am na leneen luy jaamu leneen ma am na leneen luy jaamu lu bëgg yàlla ba wuute woon doon doomu aadama ndax war naa xalaat suñu bam teraanga li ko dafa lépp te indi ko ci kaw suuf daf ko muy xalifa muy war jox ko mu xel tàggate ko jur gi muy war ci jur gi di liggéey ay warukaayam yenn bay may suñu boom tàggal ko xari fas xari ak xari nag yi ak gileem yi ñu dagan ko ba leen tireen dem sax ba leen tireen di jaamu yàlla suñu boom teraanga lii lépp mu wëlbatiku nag ak xel mu ko yàlla suñu boom jox lépp di jaamu leneen dem ba gën a suufi bay may dem ba xam bay may si ñoo leen gën ndax kuy jaamu leneen lu bëgg yàlla bay may si ñoo la gën samay wax kafaroo min ahli kitaab wal mushrikiina fii neer jahannama xaalidina fiihaa ulaa'ika humu l-xaasiruun ñu weddi yàlla ci ahlu kitaab ak ci mushrikiina ñooñu sawara mi ngi leen xaar te dañ cey bës dañ cey sax ñoom ñoo ñu yées ci mbindeef yi ñoom ñoo ñu yées ci mbindeef yi nga xam ne ëllëg yawmal qiyaama sax dañuy ñee xar yeeg nag yeeg béy yi gileem yàlla te ni kun turaba kon doomu aadama suñu borom teraanga li mu ko defal war na koo xam baax a baax ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla nag te jëf-jëf ju baax ñooñu gën ci mbindeef yi ndax ñu bàyyi xel na nag yàlla suñu borom benn diine la reconnaître mu diine islam ji lii Muhammad indi moom la yàlla reconnaître ku si jaar yaa nekk li yàlla digle ku si jaaru yaa nekkul ci li yàlla digle nga xam ne ku jàpp yeneen diine ju diine islam suñu borom doon nangul te ngay bokk ci perte doomu aadama si boobu ngëm boobu mu gëm diine islam ji si boobu dina ci dugg aljana bu fekkee gëmum gi dëggu na dina dugg aljana mën naa jaari sawara ngir ay bàkkaar waaye bàkkaaram bu jeexee bu setee mu dem aljana sababu ngëm gim gëm ki nga xam ne gëmu yàlla nag moom sawara la ko yàlla dikk te dana ko da nga cey ber kon ñun ñi nga xam ne si suñu boom dafa ñu tawfiix ñu gëm ñoo war a sàmm suñu ngëm mais dana ko di bokkaale yàlla dara ki jinne yi xam yi ak yeneen yi di jaamu leneen ay jinne di topp jinne yi topp jaamu leneen lu bokk yàlla suñu borom li war daal nekk li yéen indi digal ñu ko ñu nekk ci li ñu tere ñu bàyyi ko waaw jabar yeeg yooyu noonu te tënd ko baax te loolu moom dafa mel ne sa saa yi dafa bokk ci diine ji ay góom gëm yàlla duñ lépp waaye njabar gi moom xam-xam bu ñuul bi moom daal moom dafa mel ne dafa bokk ci diine ji te bokkul ci diine ji te loolu day teel ak kéefër bàyyi ci xel bu baax a baax kon doomu aadama
suñu borom teraanga mi defal ñun ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla suñu teraanga mi defal war ñu taxaw ci ndigal li bàyyi tere yi waaw taxaw ci ndigal yi bàyyi tere lu yàlla digal ñu nekk ci julli di ko jox ci waxtam woor def ndigal yàlla yëpp te wax tere yi yëpp ndax nit ki suñu borom bu la xéwalee ngëm da laa xéwal gi gën a rëy ci xéwal yi waaw xéwal gu am yàlla ku mu bëgg la ko xéwal naka laa tax di mën a wut kenn ginnewul yàlla rek mooy ginne waaw loolu yàlla si boo ko yónni sax ndax man maay ginn ki ma soob kenn ginnewul dugal nit ki ci ngëm yàlla mooy ginn koo soob dugal ko ci ngëm teg ci yoon njub bi kon bu la yàlla teralee loolu nga xam ko da nga war a sant yàlla te jéem a jox ndigal la yàlla digal ba nga xam ne ëllëg yow yaa am doo bokk ñuy jaasa suñu borom nag ndax doomu aadama yi ñun ñi gëm lépp luñ dégg te lépp luñ gis wala lépp luñ xam ba mu tax ñoo gëm nit dégg na lu ko raw nit xam na lu ko raw nit gis na lu ko raw tax koo gëm ñun ñoo ngi nii gëm nañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëm ay waxam te jàkkaarloo ñu waaye ñi nga xam ne si gisoon nañ ko nag mu tax jàkkaar di leen waar nag te gëmuñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xar na weer ñun ñoo gëm nañ ko te gis ñu ko tam ñoom gis nañ ko jàkkaarloo moom boobu lañ gën a weddi kon gëm du foor la xam yàlla suñu boobu ku mu bëgg la ko jox kon ñun war nañoo sant yàlla bu baax a baax suñu yàlla joxe ngëm gii nga xam ne dégg wala xam ndax bu fekkee daa am xam-xam tax laa gëm am na ñu xam lu raw li nga xam ku la xam ko fuuf yoon te taxu leen a gëm kon tamit doo sant yàlla bu baax a baax kon nag ku yàlla xéwal ngëm nga sàmm ngëm nga suuxat ko ci julli ci woor jëfali yàlla santaane toog ko yàlla tere ndax gëm gi gën a dëgër gën a suuxat ndax kat nga mën caa génne àdduna mën caa dekkiwaale ngëm doomu aadama bi kat laata di ko mel la baxtan dee du ñëw du mbetteel te nag dee moom bi di ñëw moom xamul fu mu lay fekk kon nekk ci njub mu war wa bil waalidayni ihsaana suñu borom ne wa an tahsinu wala wa ahsinu man yàlla maa digal doomu aadama te man yàlla mi suñu dogal te dogal yàlla mi àtte digle ne ma jaam bu bokkaale kenn maa digle ñu rafetal jëm ci ñaari waajur wa bil waalidayni ihsaana suñu borom wax ko ci ay yu bëri bëri niki wasaynaa l-insaana biwaalidayhi husnan Ankabut ay laay borom xam-xam yi dañuy wax ne ñett ci alxuraan duñ tàqali ko alxuraan fu mu waxee julli yàlla fu mu waxee julli da ci teg jox leen asaka waaye fu mu waxee topp leen ma da ci teg topp leen yàlla waaye fu mu waxee jaamu leen ma dana ci teg rafetal leen jëm ci ñaari waajur ni ci aay bi ñuy jàngat ak aay bi moom bu doon naaw laata su ko bi seen bil waalidayni ihsaana rafetal jëm ci ñaari waajur bu paree ci ñaari waajur jàll ci jege ñaale yi bisil xurba jàll ci jirim yi yërëm leen ataama jàll ci miskin yi yërëm leen jox leen sa àq ci li ko yàlla jox jàll ci wal jeer si loxo bi dëkkandoo bi jege jàll ci wal jeeru junni bi dëkkandoo bi sori wasaay bil jan bi te këram wala soxnaam wala kim bokkal di jàng xam-xam wala kim bokkal ànd di tukki aw yoon wala kim bokkal di liggéey wala kim bokkal fu mu jànge wala kim mbokkam mi mu ànd ak ci wàll wasaay bil jan bi ak àndandoo ba ci wàll nit ko àndal ci wàll rek nga rafetal jëm ci ñoom ñaar boobu ne sabi ak doxam ndéem ma malaat ay manduko ak jaam jamono jaam amee su borom digal doomu aadama mu rafetal jëm ci ñaari waajuram su borom wax ci ay yu takk nit ki wa wasaynaa l-insaana biwaalidayhi yàlla maa digal doomu aadama nit ci ñaari waajuram lu ko digal waxagu ko fàttali doomu aadama bi fi yaayam jaara moom daal bàyyi doomu aadama fi yaayam jaara moom ne ko
ëmm na ko ëmm ko yaayam wax nañ cig doyadi wala ci tartar xanaa wax nañ cig doyadi wala ci tartar ëmb ji coono la tartar la bis bi muy gën a àdduna moom xale bi ci tartar la ko yaayam la gën a àdduna moom ba fi saalu nampalam ka ci amee nekk na jaaraat ëmb nga la ci tartar nga judd ci nga gën a àdduna ci tartar mu nampal di ñaaraat di nampal di tëral di boot di def lépp lu yàlla digal na mooy an yow doomu aadama man yàlla maa dénk doomu aadama uskur lii na ma sant man yàlla te sant ñaari waajuram su fekkente ne ñaari waajuram dañ koo digal ma indi sababu bi tax ay waaj bu nappi Saadu ibnu Waqaas radiyallahu anhu bokk na ci njëkk a gëm bi mu gëmee dugg ci islam yaa am wax moom ñëw mu ne ko dama dégg ne danga gëm danga dugg ci islam Saadu na ko naam waaw yaa am na ko duma lekkati duma naanati maam gref de la feeral da cee boole sax ne duma kerlooti duma dugg ci ker le fekk tubbiwuloo sax murtadoo Saadu nag xëy na ngëm dëggu gi dugg nag waaye mu wax ak yaayam ci anam boo xam ne si ne wurut waxe moom ndax donte yaayam la daa waroon a nooy ak moom jëm moom waaye leeru ngëm gi ko dugg rek xëy na mu wax yaayam na ko boo amul téeméeri bakkan bis bu ne benn bakkan di dee benn bakkan di dee mu des benn nga na ma weddi Muhammad maanaam génn ci islam kon boobaa da ngay dee rek ñu suul la waaye duma génn ci islam yàlla wàcce aay bi ngir ni mu waxee moom wax ni mu waxee moom nga xamal ne ko waajur la ak lu mën am si waajur la man yàlla dama dégg ñu rafetlu jëm ñoom ñaar kon booy wax ak moom loolu te li nga nekk mooy dëgg booy wax ak moom bul waxee ak moom ci anam bi rafetalal jëm ñoom ñaar ne ko ma yëgal aay bi waaye njaaga daal kala antu si bi maa des nag bi su fekkente ne buñ la toggee maanaam buñ la diggee loo xam ne man yàlla xamu ko man yàlla digloo ma ko kon bu leen ci topp ndax kat bu leen ci topp ñoom ñaar waaw ñoom ñaar bu leen ci topp hadiisun xaal aw Seex Bamba waxoon na ci téeram boobu Jawharun Nafiis daan na hadiisu laa taaxata li maxluuqin fi masiihati xaaliq fal misaaxa fi qultu man talaba ridwaana waraa bismi rabbi fa xumrun sooka man la mooy nit kenn du ko topp ci muy yàlla si borom mais dañuy wax ne ñett danañ leen topp li fekk ñuy topp yàlla digal yàlla digal mooy waajur danañ ko topp li fekk muy topp yàlla li fekk muy digal yàlla digal jëkkër dana ko topp li fekk muy digal yàlla digle sëriñ dana ko topp li fekk muy digal yàlla digle waaye ku ñuy digal lu yàlla digalul nag wala lu yàlla tere waaw kenn du ko topp ndax kenn du jëndee ngërëmal nit ci merom suñu borom wallaahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduuhu in kaanu mu'miniin jëlwaat yaay bi mooy immaa yablughanna indaka al-kibara ahaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin wa laa tanharhumaa wa qul lahumaa qawlan kariimaa comme que ñuy guddal ñu sañ xel lu bëri ñu ngi jégul baax ci guddal gi de su fekkente ne jot na nekk te fekk na yow boo yaa ngi fi wala kenn ci ñoom ñaar nekk mag nekk di dund ak ñoom ba kenn ki doon mag wala ñaar nekk fi mag bu leen wax uffin mbassa wala cam wala wax ji bëri na uffin moom mooy uffin xanaa bu doon tegale wax yi bon xanaa mooy mujj ci ginnaaw de bu doon teg bu gën a bon naa war mujj ginnaaw bu dañ ci bar wala nga leen di nga naan leen seen coono bëri na wala commencé te yu mel noonu bu leen ko wax tey bu leen gëdda
tanharuma suñu borom wax la ay dara ne la nii bul ko waxee ñoom waaye da lay wax nag nga war a waxee ñoom muy wax xul lahuma xawlan karima wax la ñoom wax ju tedd kon ñaari waajur dañoo war a sàmmante si àq rawatina bu ñu jëm mag suñu borom li tax mu wax bu ñu jëm mag bu ñu jëm mag ci leen gën a aajoo seen doom ñaari waajur bi foor la jël nañ ci Abi Hurayra mu nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na raxima anf summa raxima anf summa raxima anf man adraka abawayhi indal kibari ahaduhuma aw kilahuma falam yadxulil jannata torox na bakkan torox na maanaam torox na raxima anf mooy bakkan mooy jëmm rek jëmm ji torox na kooku de torox na waajire wax ba mu ñetti yoon mu ne ki torox dëgg toroxam mooy ki am na si ne ñaari waajuram dund na ba fekk li ñu doon mag ci kanamam wala kenn ñoom ñaari waajur doon mag ci kanamam te jëfalu ko yàlla lu ko dugg àjjana dugul ñaari waajur sàkkul seen ngërëm ba yàlla gërëm ko dugul àjjana kooku torox na kon loolu tamit day wax ne am solo gi ñaari waajur am solo rek rawatina ak ñi gën a sàggane muy waajur muy yaay Abi Hurayra jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala ya rasulullah man ahaqqu nnaas bi husni sahabati qaala ummak qaala summa man qaala ummak qaala summa man qaala ummak qaala summa man qaala abuk ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne am na benn waay bu ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam ne kan moo gën a yey ci ma rafetal jëm ci ñoom ñaar kan moo gën a rey ci ma rafetal sama ànd ak moom kon ki gën a yey ci nga rafetal ànd ak moom mooy sa yaay mun na ko topp kan mun na ko sa yaay mun na ko topp kan mun sa yaay bi ñetti yoon toog ko wax sa baay loolu sax borom xam-xam yi fekkee mu naan fekkente ñu ñaar daa am loolu war a jox kon joxal fekkee ñu yaa leen dundal joxal sa yaay ñett yi jox sa baay benn bi waaye su fekkee ne nag sa baay moom war a dundal li ngay jox sa baay moom si yaay jëm si waat kon ñaari waajur su borom ne bu leen gëdd wax la ñu wax ju tedd mooy li seen ba mën a woon bu doon waayal de ko xam ni baaxal jëm si ñaari waajur fexe ba képp ku ñëw di wax ak mbaax ci yow di la ko seedeel fekk si ñaari waajur mën laa seedeel lu ëpp lu la ko war a seedeel mu doon sàmba alaar di baax ci àll bi te fekk si ñaari waajur ndax nit ñi ñu ci ëpp fi mu doon si ñaari waajur moom lañ gën a yëpp ñeneen ñi sax mën nañu maslaam mun nañu yónnee ñi bañ a dem sax day dem parce que si ñaari waajur bu lañu yónnee moom buñ bëgg tamit doom la ñuy wax loolu tamit mat a bàyyi xel la ba tey jëlee nañ ci Abdullahi ibnu Maas yàlla doon kon daal benn waay bu ñëw jëm sa ne ko dama bëgg a jaayante yow ci jihaad ci gàddaay ak ci jihaad mais ci sàkku ngir ma yàlla suñu borom ñu jëm doon ndax si ñaari waajur kenn ñu ngi dund waaye na ko ñu dund na ko loo bëgg yoon ak yoon nga bëgg ci yàlla waaye na ko waaw mu ne ko demal si ñaari waajur nga rafetal ànd ak ñoom ñaar am na beneen riwaaya sax boo xam ne ba fii maa fa jaayul ci ñoom ñaar si jihaad bi ñoom ñaar kon wax fi lahuma janaaha zulli mina rahmati wa qul rabbi irhamhumaa kamaa rabbayaanii saghiiraa na nga wàccee suufeel wetu toroxtaange kaw janaaha zulli ci wax fi lahuma suufeel ñoom ñaar janaaha zulli wetu toroxtaange laa fa mu toroxtaange wala ak toroxtaange si wet toroxtaange yërëm ñoom ñaar si ñaari waajur ka da nga leen yërëm loo am ma xam loo am dara da nga leen jege te yërëm leen te feeñal sa bopp te wane sa doyadi sa manque sa matadi si yéen kanam feeñal toroxtaange si kanam waaye yàlla su ma yëngu foofu sax dalaa wax sax ba wax la si ñaari waajur ñu ngi leen war a ñaaree waxu rabbi irhamhumaa kamaa rabbayaanii saghiiraa te it nga rafetal nga leen di ñaanal su boobu daf laa wax di la ba wax la ñaari waajur sax niñ leen war a ñaaree yàlla suñu doom neen na nga koy ñaan moom yàlla mooy may yow da nga ñaan ko yàlla yërëm sama ñaari waajur comme niñ ma yaree may doon ko def yërëm ñu ko ñoom loolu bu leen ko yàlla yërëmee ñu def àjjana kon
kon da nga war a nit ku nekk daa war a jëm ci ñaari waajur fexe ba si ñaari waajur nga baax ci ñoom ñaar ak lu mën a am nga xam ne si ñaari waajur yàlla suñu borom bu dul loolu sax xel sax dafa nangu ngay ñaawal jëm ci ñaari waajur ñoo xam ne si ne bi nga mënul dara ñoom ñoo la teeti nampal la dafa la daj yow lu nekk ngay jooy ñu lay nax ñu dem ba nga xam si ne ñoom yaa leen gën a seen bopp te loolu tamit kon nit ku nekk war naa rafetal jëm ci ñaari waajuram te sàmm mbokk yu baax te xam ne mbokk yàlla suñu borom moo ne ku ko jokk ma jokk ku ko dog ma dog inna Allaaha ta'aalaa xalaqa izaa falaqa minhu xaamat rahim yàlla bu bindee ba noppi mbokk dafa jug ne mu xaa isi bika minal xatiyaat man te lot maa ngi laqatu ci yow mi nga xam ne yaa mën yàlla suñu borom nga dimbali ma bu ma kenn dog yàlla na ko an azila man wasalaka wa aqta'a man qata'a ndax doo gërëm ku la jokk ma jokk ku la dog ma dog mbokk na ko waaw parce que yonent bi saa sam daal ne su neexee jàng leen iqra in shi'tum bu leen soobee jàng leen laayab suñu borom boobu waaye jaam bi bu rafetalee jëm ci ñaari mbokk jëm ci ñaari waajur ba noppi mu teg ci mbokkam yëpp rek rafetal jëm ci ñoom ñaar topp ñi ko gën a jege mbokkam yëpp rek te xam na nag ay jokk dëgg sallallahu alayhi wa sallam nee na ki jokk dëgg ñu ko ci fayantoo ki am ku ko jokk mu jokk la ku ko dog mu dog la waaye ki jokk dëgg mooy ki xam si ne ku ko dog mu jokk la ku ko jokk mu jokk la te xam na mbokk luñ àlla ci aras yàlla suñu borom wax yonent bi naan ku ma jokk ma jokk ko ku ma jokk yow yàlla suñu borom jokk ko ku ma dog yàlla suñu borom dog ko lii ñaari waajur jar fonk rek lu jar ñaanal leen su tubaab moom tey tubaab moom yaakaar naa ñun ñëpp dañ ko ci ray gën na fi bind ñaari waajur jëm jéggal bañ sax ba bu ñu xasaay tuddee ko comme ay bi suñu borom di dénkaan tuddee ko noonu lam njëkk lam ubbi xasaay bi rek moo gën a yéeme wa jaatu wajhiya liman li tayya wa abada yéen li waale dayya ci mel naa sama jëm jëm ci yàlla mi am moo ma tax a yoon wi waaye yàlla suñu borom moom mooy sama ñaari waajur doom di leen di ñaan kon doom di ñaari waajur loo am for ba for ndax yéen sax ne woon ki faatu dafa de dog ba mu des bokk na ci wax ne moo ci des mooy mu amoon doom ju baax yoo xam ne dañ koy ñaanal dama guddee mu guddal moo tax maa ngi jéglu baax a baax ci kàddu yi ma tënk ko yem dogal ngant bi ma ko fa baax a baax